ñu def yëfi professionnel ndax artiste yaa ngi ci ginnaaw. waaye mais kii man du ma yem laa bëgg ah. agent tour yow. Keita. Aziz. maa ngi nuyu waa Pikine waa ginnaaw waay. nekkoon ci liggéey bi vraiment. waaye bu ñu ñëwaatee fekk leen fii Keita dañuy kontaan. dëgg la Aziz. ndax Pape Lo dafa nekk ndaanaan boo xamante ne. day sama doom. ne ma Aziz dama la gëj ngaa fekk ci tànni biir gisatuñu ci tànni biir yi man la yow moom si tànni biir damay ñëw. dëgg la. ndax ku ne xam na ne jot amatul. waaye Issa mbokk mi ay mën njaay ngi noonu borom TFM. ah Keita. Aziz. Pape Lo dama lay ñaanal. yàlla na la yàlla rafet cat. lu ma woy yaa bu tëkk. fu ma dem yow lay àndal. da ngaa set civilisé bëgg sa bopp. ñëpp ne nañ ma Aziz dama la Pape Lo ko faral man dawuma ci dërëm je suis comme ça parce que da nga baax da nga mën li ngay def barki Seydina Muhammad waaye lëfu lii la laa bëgg xale bu ci xale bu ci tollee Aziz day def doguma la sax kontaan naa fii ndeysaan doguma la yàlla bu la dee dog yow ba may nekk xale ndeysaan di daw jàng di ñëw sa kër loolu yàgg na Nabou lay mun na maa seede Nabou lay laa bëgg nga tëggal ko nag rii tàggateel ko rek mu tëggal la fi ana Nabou lay yàlla na jàpp yàlla ana ñu bëgg Nabou lay ñu dem loxo ca dugub waaw yàlla fekkee lu ko chaque jour Nabou Lo yaa ngi xool lu ma neex yàlla la yàlla defal jàmm lépp lu bëgg yaa xam yàlla na nga ko am léegi nag damay dellu ci baana may gi waaw waaye ma ne gars yi nañu ànd ak dal waaw déjà dama toog ne le xarit ba ci kanam ma ne léegi Nabou Lo sama yaay nga loolu dëgg di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram loolu dafa yàgg aw ma sa fay jël nga ma def ma sa doom rek laa lay bàyyi waaw bii nga xam ni Pape boo ko dajee gëm naa ne suba boo demee daral
di ci wutal awa jee xar mu toll ni awa jee xar maa ngi Oumy Diallo def loolu mbokkum nday Fati waaw mbokkum nday Mama Sali Kumba Sall la ñuy wooyee sa yaay am jom riis nangoo liggéey yow lu góor ni suba xëyee def ko boo ko yëgee si guddi gi def kon Pablo dañuy yemale foofu kàddu gi dëgg la dafa guddi na dañu war a laa dafa bari mais en tout cas daal Isaaxa xamal nañu la kontaan na ci yow ndéem waaw yow ku la xam-xam naa Isaaxa lu bari maa ngi fee toog waaye Isaaxa ma may la xaalis bu bari ndeysaan loolu léegi Merci beaucoup.